asalaamaaleykum mbokki internet yi ñi ngi leen di nuyu di leen dalal tey nag dafa am ab xibaar bu mag rek bu génn jaaxal askan wi lool benn journaliste François Soudan bu nekk ci këru yéenekaay boobu di Jeune Afrique dafa def ab enquête bu xóot rek ci Alpha Condé mi nga xam ne moo fi nekkoon président de la République bu Guinée Conakry te armée ba mujjee ko coup d'état ci weeru septembre bële enquête boobu nag dafa mel ni rek dafa génne ay révélation de taille ca li nga xam ne moo daan xew foofu ca Guinée ak it naka la Alpha Condé yoree woon dëkk ba alalu guinéen ak ressources yi nga xam ne moom la yoroon di ko pasaree Guinée Conakry ku ko xam ni ressource naturelle kese la te kenn exploité wu ko woon ndax nag seen autorités yi amuñu ko te loolu bokk na ci lu tax askanu guinéen sonn lool Alpha Condé nag bi mu toogee woon ca bopp réew ma benn changement amu fa woon ndax nag moom régime bi dafa gën a dugal guinéen yi ci ñàkk gu metti rek teg si nag ba mu defee ñaari mandaawam yu njëkk dafa bañ ni rek du bàyyi nguur gi naka noone ci la laajaat troisième mandat ba ñu falaat ko ci atum 2020 waaye depuis loolu ba mu amee réewu Guinée daal dafa amoon tension bu fa amoon ñu bari ci askan wi dañu daan génn ci mbeddu Guinée yi ngir rek ñaawlu li nga xam ne moo xew ci seen dëkk ba waaye nag dañuy desandi ba tey ak enquête boobu nga xam ne moom la taskatu xibaar boobu nekk Jeune Afrique def moom daal dafa décrire ancien président guinéen bi Alpha Condé comme un président très généreux maanaam daal Alpha Condé président bu tabale rek te mënoon na may xaalis waaye li ñu ci jaaxal rek mooy ndax xaalisu boppam ci la baaxoon wala sax ci xaalisu guinéen yi la te tamit xaalis boobu mu daan may ci biti ak di ko jox ay xaritu tubaabam yi ak sax ay africain yu nekk ci sous-région bi su ko daan jàppale askanu guinéen yi yaakaar nañu ni ndóol bu metti ba amoon ci réewu Guinée kon jeex na bu yàgg ci autorités yu mag yooyu nga xam ne moom la Alpha Condé daal daan jàppale maanaam dafa tàlli woon trop ci ñoom mën nañu see lim ku ci mel ni François Hollande ancien président France ndax nag nee nañu li mu daan invité Condé yëpp ca Élysée ba ndekete rek ngir intérêt la woon te yamul woon rek ci invitation yi am na sax ay message yoo xam ne da koy firndeel Nicolas Sarkozy tamit nekkoon na fi njiitu réewu France tudd nañu ko ci avantage yi nga xam ne Alpha Condé daan na ko jox bi mu nekkee njiitu réewu Guinée tudd nañu fa tamit Bernard Kouchner homme politique français nekkoon fa sax ministre waaye dafa mujjee nekk ab businessman bu mag foofa ci réewu Guinée te marché nag yu baax ak yu gën a mag yëpp maanaam yi ëpp xaalis Alpha Condé ci loxoom la ko daan teg waaye li ñu ci gën a jaaxal nag mooy africain yu ñu ci tudd surtout nag ñu nekk ay sénégalais kenn ki rek ci mouvance présidentielle bi la nekk ak Macky Sall keneen ki moom opposant bu mag la ci réew mi ñaar ñooñu nag du ñenn rek ku dul Moustapha Niasse ak Mamadou Diop Decroix suñu tuddee Niasse dinañu jaaxal trop ndax moom amul problème mu xaalis waaye Diop Decroix moo bett ñu bëri moom nag bindoon na fi ab bataaxal di wax ni rek jafe-jafe yi nga xam ne moo am foofa ci réewu Guinée te instant boobu sax Alpha Condé ci boppam moo fa nekkoon président moom sax daal yeddoon na Alpha Condé ngir mu bañ a briguer troisième mandat ngir su bëggee jàmm am foofa ci Guinée waaye nag fileek ay fan rek xam naa dinañu am ay révélation yu bees ngir rek xam ñaari sénégalais yooyu lan rek la ñu sekkoon ak Alpha Condé